أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki jullit ñi, mbokki daara ji al-baaxisuuna fi fiqhi madaahib al-arbaa, noo ngi leen di nuyu baax a baax nuyoo lislaam, nuyu bu gën a tedd te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di ziyaara bu baax a baax tey baalu xaq ñëpp di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. noo ngi jéggal bu baax a baax ci fan yi ñu jëlal xadis bi amoon jafe-jafe téléphone rek. alhamdulillah, xadis bi ñu fàttali tey ñu ngi ko jëlee ci Aïcha radiyallahu anha qaalat sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an al-iltifaati fi as-salaat فقال هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد. رواه البخاري. dañoo jëlee ci suñu yaay Aïcha yàlla na ko suñu borom doon lay gërëm mu wax ne dama laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an al-iltifaat fi salaat, mooy di julli di gestu, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy wax ne ko huwa ixtilaasun yaxtalisuhu shaytaanu min salaati al-abdi. nee na gestu julli gi, nee na ixtilaas dañ koy woowee mooy fëkk goo xamee ne seytaane ci jëm boppam moo koy fëkk ci julli jaam bi. buñ ne ixtilaas nag mooy jël dara ci lu gaaw, loolu la ñu woowee ixtilaas. gestu ci julli nag borom xam-xam yëpp dëppoo ci nañ ci ne maanaam lu ñu cible loolu la bu fekkee ne maanaam nit ki dafay gestoo ci boppam wala ci dox bi, maanaam dafa taxaw nii rek di yëngal boppam di gestu, moo xam ndeyjoor la moo xam càmmoñ la, bu boobaa dañ koo sib. bu fekkee ne nag dafa wëlbatiku ba jëmmam ji maanaam dëddu xibla, waaw moom jullim nga dafay yàqu. kon dañ koy wattandi ko baax baax moom gestu ci julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci beneen xadiis ne bu fekkee dafa dem ba bunta ñàkk, ne nit ki bu mu ko def ci julli farata waaye na ko def ci julli naafila. kon gestu sib na ko lool, ndax diggante bi nga xamee ne mi ngi gestu boobaa loolu seytaane ci jëm boppam da ciy bit da ciy kontaan ci jamono boobu, ndax lan mi ngi koy dëddloo, mi ngi koy ñuy wàññi ci julleem bi, ndax loolu dafa dàqanteeg li ñu woowee al-xusuu ci julli, mooy ragal suñu borom subhaanahu wa taala, waaye tamit di ko bàyyi xel ci julli gi. kon ñu ngi koy fàttali suñu bopp di ko fàttali mbokk julli ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp barke alquran. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.